asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Bambey seen site bu ñuy wax Bambey News TV ñu ngi taxaw ak imam Mbaye Diouf ñoo ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaayam muy borom xam-xam boo xam ne yàlla dogal na ci jumaay sëñ Mourtala ji sëñ Mourtala tegoon ko fi muy imam yàlla dogal muy borom xam-xam bu jëfe xam-xamam di ko yaatal ci xam-xamam kon dañ koy jox rek ndax bisub xasaayit bi mu wax ñu waxal ñu njëriñu xasaayit ak xasaayit lépp loo xam ne nii dinañ ko ci kii daal ñu bismillah si imam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di am mbégte ci daje bi ñu daje ak yéen fii ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñu tuddee bisub xasida muy bis boo xam ne bis bu tedd la suñu borom subhanahu wa taala ndax woote bu rafet la suñu borom da ko santaane ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jadilhum billati hiya ahsan loolu suñu borom moo ko wax ci woo nit ñi jëme leen ci taxawaay yu rafet woo nit ñi jëme leen ci jëf yu rafet woo nit ñi jëme leen ci loo xam ne da leen di xëcce lu yiw ñi nga xam ne ñoo wuy it yaa ayyuha alladina amanu istajibu lillahi ida daakum lima yuxyikum loolu itam suñu borom sant ko ñi nga xam ne ñooy wuy ji woote bu ñu leen wooyee ci loo xam ne dafa am la leen a amal njariñ te mën a dundal seeni xol te mën leen a defal aw yiw loolu da ngeen koy wuy ji nu am mbégte lool nag ci bis bi nga xam ne moom lañ tuddee bisub xasida bisub xasida nag mën nañ ne bisub yàlla la ndax bisub Serigne Touba la te bisub Serigne Touba mooy bisub yonent bi bisub yonent bi mooy bisub suñu borom subhanahu wa taala su ko defee nag xasida yi nga xam ne moom ngeen woote lu màgg la ci suñu borom subhanahu wa taala loolu doon loo xam ne lu am solo la ci bi nu dund ndax xasidaay Serigne Touba yi ay secret ma ay mbóot boo déggee ci xasida yoon bi xatti yusilul muridu tarxiya murida tarxiya lidul jalal wal murida tarxiya kon sëriñ bi waxal na ne sama xasida yi day yar ab taalibe waaye da koy yéege ci borom subhanahu wa taala bokk na ci xasida yi itam sëriñ bi noona karamati xattu yeddi teraanga li nga xam ne suñu borom moom la ko jox nee na mooy mbindam mi kon sëriñ bi bu ñu ko bëggee seet bëgg koo gëstu nañu ko seet ci xasida yi bu ñu ko seetee ci xasida yi rek sëriñ bi ne teraanga lu ngeen bëgg mën ngeen ko ci amee xasida yi nag dayo bi nga xam ne moom la am moom suñu borom sëriñ bi da ko jëlee ci alquranul karim bari na xasida yu bari yoo xam ne tënk bi ñu ko tënki ci biir alquran la bokk kon loolu doon loo xam ne lu rëy la ci gëstu bu gàtt kon sëñ bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi xam naa bu yaatoon ñu na leer yu bëree bëri kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm xam ne lii daal di leen ci soññ ngeen di ko gën di taxawee ndax nit defut lu gën lii ngeen def lii rek mooy jëf yi nga xam ne suñu borom da ciy bëgg waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy bëgg Cheikhul Khadim radiyallahu anhu da ciy bëgg kon nag assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
fii mooy diwaanu xasaayit ñu koy sëñ Badiane di fi nekk di fi liggéeyal sëñ Touba bu baax a baax ci xasaayit yi képp ku biir xasaayit yu yii nga xam ne murit dëgg la te koy liggéeyal sëñ Touba ci xasaayit yi la yàlla dogal na nag xasaayit goo bëgg mu ngi fii ci daara ji sindi di mu ngi nii macha allah rafet na jazbul xulub mawaay bu naafi muxaddimatul amda sama xasida gi moo ngi nii kon nag macha allah te yombal na ko taalibe yi te yombal na ko murid yi kon nag képp koo xam ne nii it bëgg nga ci incha allah boo ci ñëwee rek bu neexee yàlla di nga ci jot bu baax ci te taw feex la te yombal na ko murid yëpp waaw fii daal mooy diwaanu xasaay bi waaw foo déggee diwaanu xasaay daal moo ngi fii kon kooku képp ko bëgg rek ñëwul fii ci sëñ Badiane bu neexee yàlla di nga ci jot ci te taw feexe na te murid yi rek a ko tax a jóg ak jullit ñëpp kon xasaay yaa ngi fi alxuraan la kon daal fii diwaanu l'islam la waaw mën na ne l'islam la parfum yi miski yeeg lépp mu ngi ci yooyu yëpp xasaayid yee ko tax a jóg kon nag képp koo xam ne ni bëgg na ci nga ñëw dina la ci defal tawféex bu baax a baax a baax a baax a baax a baax képp koo xamante ni it bëgg nga ko nga woote si adresse bi incha allah boo ko ci woowee di nga ko jot incha allah.